daara Manbahoul Haqqi moo leen di may seen émission yóbbalu koor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xam ne si ne yéen bàyyi xel seen chaîne bi nga xam ne si ne mooy ATV di émission bi nga xam ne si ne mooy yóbbalu koor gi tey jii yom ak juróom-benni fan ci weeru koor wi ñu ànd ak yéen ci seen émission boobu. xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne si ne moom mooy ëllëg yawmal qiyaamati way woor yi fa la ñuy jaare dem àjjana ca moom mooy rayyaan yàlla bu mu ñu ëmb. tey ñu indi leen xadis boo xam ne si ne wa an abi saad al-xudri radiyallahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillahi illa baadahu llahu bi zalika al-yawm wajhahu an an-naar 70 xarifan muttafaqun alayh. abi saad al-xudri radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min abdin amul benn jaam boo xam ne si ne yasuumu yawman fi sabilillah képp koo xam ne si ne da ngaa woor ci yoonu yàlla mooy nga woor fi sabilillah nga woor ca koor googu nga woor da nga koo def rek ca yàlla tax yàlla dana la solil bis boobu nga xam ne si ne da nga koo woor ngir jaamu ko ca yàlla tax lu mat juróom-ñaar fukki at. kon mbokk yi xoolal yow mi nga xam ne si ne da ngaa woor 30 jours nga woor ko fi sabilillahi ñaata at ngay soree safara parce que fii sabilillah la wax benn bis boo xam ne si danga koo woor ca yàlla tax benn bis boobu day dox sa digganteeg safara lu mat juróom-ñaar fukki at 70 xarifan muy 70 ans. kon mbokk yi loolu li mu wane rek mooy weer la woo xam ne si ne jullit bu ci nekk ba jógu ci da ngay dann safara yàlla mën na laa musal safara doo fa jaar. loolu li muy tekk rek mooy day wane ne weer la wu am doole muy weer la woo xam ne si ne day dellusiwaat rek ngir lan yërmaande gi nga xam ne si ne dox na ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
mooy ay buntu yoo xam ne si ne jullit bi mën na faa jaare am parox ndool ba mën a dem àjjana. kon mbokk yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax di ñaan yàlla aar ñu, yàlla sàmm ñu, sàmmal suñu njaboot, yàlla na yàlla yombal yëpp, yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla, boolu ñu ci ñi muy yërëm, boolu ñu ci ñi muy dugal àjjana ëllëg, boolu ñu ci ñi muy góoral ci safara. kon ñu lay dox dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daara Manbahoul Haqqi moo leen doon may seen émission Yóbbalu Koor.